weeru Shaabaan wi nag weeru mata farlu la ci woor weeru am ngëneelul koor la. xam nga ñëpp maase nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru Ramadan jàllee weeru Shaabaan la ëpp lum doon woor. Buxaari sax moom day wax ne moom yonent bi dara sësale weer wi woor lépp. am na beneen xadis boo xam ne Usaama ibnu Sayd daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi dama gis ne weeru Shaabaan moom nga ëpp looy woor ci yeneen weer yi ne yonent bi ne ko loolu weer la woo xam ne mooy weer bi nekk ci diggante Rajab ak Ramadan di Shaabaan weer la woo xam ne ñu bari ci nit ñi dañ cee sàggan dañ ci yëgati duñ ko bàyyi xel te mooy weer bi nga xam ne ci la yàlla ci la ñuy yëkkatee jëfi jaam ñi mu jëm ci yàlla. man nag dama bëgg bu ñu yëkkati sama jëf fekk ma ànd ak koor. ku mënta woor léppit nag day fexe ba woor ci rek ak donte benn fan la. benn fan bi nag ba ci gën ci weer wi mooy fukkeelu fan bi ak juróom mooy tolloog bëccëgu màggal daaru gi mu gën ci woor weeru Shaabaan. woor ci ñetti fan it am na ay yiw ndax téeram Naylul Awtaar indi na fa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne Shaabaan muccukaay la ci sawara weer wu ñuy aaroo weer la woo xam ne jëf yi nga ci jëf dalay muccal ci sawara. koo xam ne daa bëgg a dajeeg man ëllëg na ko woor ak donte ñetti fan la ca woor. teg ci ne bépp jaam boo xam ne woor na ci Shaabaan ñetti fan bu demee ba waxtu dog jege mu julli ci man lu bari sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ko jéggal bàkkaar ya ko jiitu woon yépp bàkkaar yam defoon mu jiitu te dana ko barkeelal ci wërsëgam. loolu ñëw na ci téereb Naylul Awtaar. teg na ci nag ne képp koo xam ne woor na ci Shaabaan benn fan rek yàlla dana araamal aw yaramam ci sawara. bu ëllëgee moo ko yonent yàlla Yuusuf ñooy ànd ci àjjana. sunu borom dana ko jox tiyaabay Ayub ak yonent yàlla Daawud alayhim assalaam. bu matalee weer wi nag woor lépp yàlla woyefalal ko dana ko woyefalal sukkuraati ndee mettitu sukkuraat fegal ko lëndëmu bàmmeel musal ko ci tiitum Munkar ak Nakiir ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel te dana ko suturaal ci bis penc ba it. loolu kon xam nga lu am solo la. loolu lépp na ñëw na ci téeram Naylul Awtaar nettali yooyu ñu mujjee wax yépp.